assalamualaikum bokk internet yi ñu leen bu baaxa baax am contentement waye mbekté bi di leen indi li gëna fess ci xibaaru lamb la tay nak dañu fekk ci benen champion waye benen danan ko xamanteni mu ngi wajjal combat bu mak ci journée bu mak ndax buñ né le 6 novembre digënde cité ak papa saw ñi lañ ci toftal yeneen di combat waye combat yo xamanteni bu ci nekk mëna grand combat ñi nak lañ indi anaconda indi chat bu chatu ngewel mëna la nekk combat bu neexa neexa neex waye internet yi wa ndoufa tv djel bi ak lewto tv dama ni contane bu baax man nuyu bayiko man nuyu internet yi champion bi nuyu nala ye nday waake ma nglay fay ginaaw biñu sante yalla julli ci yonante bi geureum suñu ñaari wajur ñu ngi nuyu wayo web di nuyu ngor wakam yo trawo almadi di djel nuyo wayo diko tek suñu khalifa general mam doudou lay di ñaan mu yag fi ta and ak wer di ñaan baye abdoulaye jaw yalla na yalla yok leram ta tass nu ci barkem di nuyu cheikh mansour diouf mi nga xamanteni mo fa nekkal serigne touba di nuyu walé suma serigne cheikh fall di la nuyu bu baax di nuyu voisin di nuyu matu di nuyu sen cameraman yi ma lay bëggé bu baax suñu jambar faq te di nuyu naari bu baax baax waye bala ma ñew ci combat bobu le rek dañuy déruwat tout ci ginnaw nga amone combat bu mak digënde ki nga xamanteni moy boy dakar nga jëré ci li nga ci jëlé ban jangat nga ci jëlé wa man ak boy dakar lima ci jangat bari na torop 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 wa wa deug yalla jangat na ci lu bari ta wajaat na dal pour préparer pour ñëwaat ndax tay ji ni lamb donte ni ay xalé lan mais lamb bugguñu ci pour tok ci yenn atti comme gaay ni ci toge ben atti da am luñu ci duggal muy pour bëgg teki bëgg téral suñu wajur yeex ñu ci xaj bu nekké nak dañ ci tok pour bëgg ci loolu dañ ci dañuy def li nga xamanteni mom la mengol quoi ta instant ñu ngi ci ta inshallah le 6 buñu jëflante anaconda ba paré dinañ xamni ñu ngi waj bu baax yow bu téra attaque anaconda baye moy ñu ben ben deng do la ko xif wala nga ko xif dama xamné ci mom mo nekk ci terrain bi rek comme mo nekk ci terrain bi waye yexeguñ ci mom dañu ne mbeur ak lam ak lum andal ñe nak mon tapet la ba juk daw de ñi ne lamb nak amna lum andal ñi ne lamb amul lum andal yo apart la lan ngeen nga def wa man mom wax deug yalla man lamb lay def deug la nak donte ni dama y wacce ay conteneur di jaay yoy nonu mais yoy yeb consommer man lamb la bëgg man lamb la bëgg te kep kuma xam xam na man lamb la bëgg ta ci la nek lool nak ma ngi ci mais boudé un lamb moy pé bo boy deus lan motax nga gëna attaché ci lamb lan wa parce que dama bëgg lamb xeyna lamb xam nga biñuy doon xalé di mbapat buñu ne ñu jéki jéki bëré ba mu neex nañu bayé mais bo xasse bu dugg arène am ñu top sa ginnaw xam nga am ño xamanteni yaw seen lepp yaw la kon bu boba da ngay mujjé ko santéré wu ta bo xolé ma ngoy wa sama face à face passé man dama jappé won lamb fokk wa mais du fo comme ngor ko daanu du non du fo lamb du fo dé dañ koy rafétal rek nan fo mais du fo ñi ñew ci li nga xamanteni ni nak moy ciapandaw bi le 6 ngay wara bëre ci journée bu reuy waye adversaire aussi bu reuy nax nga koy wajalé wa di nuyu walé aussi sama coachu ma ngi koy nuyu bu baax mohammed ma ngi koy nuyu bu baax coachu met wax deug yalla mu moy toj ay choono yu metti di nuyu wa serena fitness fi bu baaxa baaxa baax di bégué ñep nga ni mané le 6 nax nga koy wajalé sa digënd ak anaconda wa le 6 essay en tolni xeyna waji ñu ngi ci finition yi rek essay ci finition yi la nek waj nan bu baaxa baaxa baax suñu adversaire tamit xam nan ni waj na bu baaxa baax bëgg na no jëflante da lamb bu neex ci mom bu taxawé deugal bopam demb ma nga koy wax neena ka amal ngor ba bu arbitre sifflé bu daw di yotu ay loxo dima jox say loxo taxawal ñu def yu fi gor quoi gor moy lan taxaw xex beure bigal amateur yi mais mom da nga nan beuret mu daw di laxatu quoi man namuma lol ci beus bi wallahi laxatu ci gina arbitre non ya nga setan ko mbay anaconda boko ne tay say loxo lay daw di yotu di la japp man dama bëgg mu taxaw ñu xex ndax man ku xam samay lamb xam ni day am xex man mom nga bëgg da ngay xana nak nga daw jëm ko jéxal mais bu taxawé mom wallahi lazim dinañ xex dinañ beure gis nga anaconda gis nga forme bi mu yor bang ko gisé dañé sorti im def lu la jox gis na ko demb demb rek gis na ko demb def nan ben jakarlo anaconda wa deug neex yalla a entrer na de waye tamit nan na ay baye badian quoi ah lool moy lan itolu la non da non da neew non non yow man ñima beurel anaconda aussi gëna laisser boy xol a part yeen man minna poids lourd quoi ta anaconda du poids lourd da nan ay baye badian ta lim nan ci kanam gi la gennu quoi man mom anaconda aw ma xel ñaar ci mom wax deug yalla Ousseyn dama jappé lan moy lolu man xawma lu lolu baye badian moy dom yi xew rek dom yi gaay di nan di ay baye badian la nan nga neew sérieux non sérieux lolo am gis nga anaconda yow kay kenn dula wax
xolal karam gi ndax ding fi gis dara lu ndoro nan dara ak karam ara ko ndak gi nga jakkar doole be bari rek non wax deug yalla nak wajna ta champion la wax deug yalla ndanan la beure kat la gaynde la mais dama bëgg ndigim ba bayfal la bor bi sifle nan def yofi bayfal ngeen mom bayfal la mom moy mbeuru baydaru te jouru combat ba comme repart dafa ñew dalu ci won yotam bo ñew do ci dalat fi nga joge fa la lay delo wat non matu nak bayil dima wax di wax ñi mbeur dima teunkale mom man duma réparer réparer du man man ak réparer bokku nu dara ci lamb champion la ndanan la xeyna man nama upp sax qualité hein mais man ak mom yamuñu ci lamb quoi bu deug de deug rek deug la nak man nama upp ay qualité man nama dakh beure man sax man nama ko def mais man ak réparer bokku ñu ay qualité ta man ak réparer bokku ñu ay adversaire yu beurel ana konda sax man ak mom bokku ñu adversaire yu beurel xeyna nak lambot mo doy war ma ñak sama digënté man ak boy dakar mom mu tek la ay victoire mo wara ratifier wu ta inshallah wallahi barki serigne touba waxuma ay tiaxan lima bëgg moy bu arbitre neppi mu deugël bopam mais xamna né duko def quoi wala duko def non ana konda ñi meñul taxaw xex non ku ñi meñul xex ñeneen ño xamantene ay ndamalan bu ko dore tanke yi di zaloné asantuma ak man bu taxawé wallahi lazim mudumako billahi bu taxawé mudumako barki serigne touba lima lay wax du lo xamantene ay ni la wala nele wallahi lazim bu taxawé mudumako combat lo ci entraîner béré pur wala da nga bëgg kondak wala da nga bëgg xex bana non man mom muy béré muy xex man béré dor lay def man dama man ku sétane samay combat man be buñ agé souf sax buñuy jog damay dor man mom damay dor man damay béré di dor lima koy ñaan moy da nga ni bayfal nga bayfal gi ngay woté budé deug la ci yaw dama la ko ñaan jëmmi mam cheikh ibra fall bul daw di yotu samay loxo taxawal ñu xex barki serigne touba waxuma pour tek la xel waxuma pour dara taxawal nga deugal sa bop ñu bégal amateur yi ñepp nénan ñun ñaar suñu lamb moy lamb ji dakh saison bi bul yaq lolu taxawal nga def yeufi goor ma def yeufi goor ta wallahi bu ndeme ba arbitre def le ba paré dina ñew ba ci mom ne ko defal yeufi goor nga taxaw ma du waxi mbeur la pour li ndiaka barki alcorane paréwuma pour li ndiaken matu man nimay signature lay beuré ma la nan matu sa nday mbake man nimay signature lay beuré wourna serigne touba na taxaw deugal bopam rek man lo man mom wa deug neex yalla adversaire la champion la mais wallahi dama bëgg mu taxaw ñu bëggal amateur yi mom ne fam ne ne nda yoré bor wa pastel te fogg mu fay la ci yow mi non man ma wayof xexuñu ay bor man mom ma wayof xexuñu ay bor mais man du ay bor ay wayof ay wa parcel man boru sama bop la yoral bor xam nga duma yorale sama bop bor moy dama wara am xaaliss islam lol moy sama bop combat bi sa combat non combat bi ma ngi ñaan yalla suñu borom mu may ma ci ndam lu seddu guuy mais lima lay wax lima woor ndam yalla suñu borom moko yor ma ngi ñaan ndam mais lima lay wax li ci woor moy anaconda bu taxawé deugël bopam wallahi dina ko duma dina ko daan bu taxawé nak xawma mu def non non man dama mëna bëré man anaconda bu bëggé man beure nax ñeneen ño xamni ño gënaté anaconda da damay ñew ba patax ñom mais manam anaconda limi ñoddi day jéma ñoddinté man ak man ben business demb dem nañ signature paré mu ni wa buñu génné ma génn tok na plus de 20 minutes diko xaar ci buntu bi mu bañ ñu du génné wallahi bu génn non dina ko def lu sarik tok na plus ta moma ñëk génn mais da bañ ñu du génné fi li bi am ci salle bi bu génn non ci salle bi wallahi na ko def lu miti deful yofu mak tamit deful yofu mak dafa ragal koku ragal la day nax ay nitam billahi buñu wété kokul sétan len combat bu ko gor doré tanké yi dotul taxaw mais ko la ragal na jëss avance nak demé chat non da am luñ fogon ñom lan lañ fogon da am luñ fogon ta leen fogon mo leen di wax ma luñ fogon non da koy may internet yi lañ fogon anaconda wa kërëm dan ma doon wo pour combat bi taxaw xeyna nak dañu jappone ni chatu ngeewel mi ben noy neex la bu mo mu daanu mais bis bu ci agge ba la ci soretul yalla nañu yalla may tal féké non man nak dama min lolu man sama premier combat petit baboy la beurel bi may beure petit baboy awma 75 kg sama deuxième combat diwan la beurel muy 10e combat am mo ñew duma ko daan ko kilo mburu man ak mom bi ni beure 100 et quelques kilo la dama ko daan man poids sonaluma ndax goor la te li goor moy deuguer te sama fit si man la sax Yeah.
ñu jappalé bi wa lolu nonu ñun amna ño xamantene ñun ñuy jappalé wax deug neex yalla ñun amna ay ku ci melni sama ndijay tias may taxna man nam ma dara bu ma amé combat day yéki xaaliss jox ma né mo démal nga entraîner ji xam nga di ci japp bu baaxa baaxa baax ba ay ñeneen ak ñeneen en tant que mbeuri nak man wax deug yalla sama combat man ko waj joon wax deug yalla di nuyu au passage yahi bambilor man koy nuyu bu baax di nuyu wa bambilor yeb di nuyu yasin muy tantu yahi bambilor man koy nuyu bu baaxa baaxa ba di nuyu satié 50 di nuyu sama yenen gaay yi ma andalon fofu yeb ma len di bege bu baax di len wañi ci am combat yalla na len suñu borom defal na man waj ne nga ramu uti walu de non dewmu uti walu man bambilor ku ne xamna ni sama dekk la sama mam fofu len joge ñew fi sama dekk mam la mon rek wa ta inshallah ana ko nda dina xamni wajna ta wallahi amna combat lu bokku ci ci lamb ji bla temps bi ñu may lu ñu xaw xoj ngeen di bëre journée bu mag ku ne sété ko papa saw xamné combat bobu ku ci indiwul mboro yakarna grand combat bi ñu leen su nax ngeen di wajale ci walu mobilisation wa walu mobilisation bi mom ñun mom wax deug neex yalla dañuy wo monsieur le maire Ablaye Diouf Sarr ministre sax lay wax ma ngi koy wo bu baaxa baaxa baax ndax ñun wax deug neex yalla donté ni mom nekatul maire yof mais ñun couleur yof la ñuy défendre ta mom yof moko ñor ta doomu dëkk bi la ta ñun xalé yi dañuy paré pour dem estade wallahi sama ce combat barki alcorane karim gis nga limay ëndé estade li dessay ëpp wallahi damay am ay problème car ñom nak dañ ci japp bu baax Ablaye Diouf Sarr monsieur le maire Baye Seydi ma ngi koy wo mom tamit ta tamit mu ñuy jappalé ay jappalé yo xamanteni day teggu quoi monsieur le maire Baye Seydi ñun ay mbeur yof lan drapeau yof lan ñuy défendre kon nak yow bu fekke da nga ñew ne da nga jog pour défar yof ñun ñi nga xamantene ñoy acteur principal yu jog di représenter drapeau yof dañ bëgg nga ñuy jappalé mais amna lo xamantene man mo wax deug neex yalla du wax bu naxari quoi man ciatu ngeewel man jappalé wuma amna yenn som yo xamantene jappalé wuma wax deug neex yalla ndax som yoy non bu naré miti sax sama boy ñaar wala ñett mën nañ ko genn kon en tant que monsieur le maire da wër di genn som bo xamanteni jëndal nu ay billet défaral nu ay t-shirt jëlal nu ay car kon Ablaye Diouf Sarr nim ko doon défé xam nga du nuyu walé mo fal moy pro yof bi ñu ngi koy wo ci combat bi ba mo fal dañ bëgg mu ñëw japp ci combat bi ndax mom tamit yof la dëkk te couleur yof lay défendre ta bo ba legi ñu ngi am ay combat di bëgg mu ci japp xam nga da wara japp ba mo fal ñu ngi lay wo ci combat bu baax pro bi ñu ngi lay wo bu baax nga ñew japp ci combat bi di wo mo fal sek tamit ñu ngi contane ci mom di gëreum sama ndijay bu baax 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 di nuyu sama course bi ma nga la koy wax encore une fois ma nga nuyu sama course bi Mohamed bu baax wo deug ne yaal ndax bima fi ñewé ba legi mu ngi may ay choono yo xamanteni man sentir na ni mu ngi may tek choono yu miti ko ñaanal li nga xamanteni mom la bëgg ci bes bi inshallah yaalla defal ko ko muy ta inshallah dina ci xar sama bakken bi ba andil ko ndam di nuyu sama yaay bu baax fecc bi ciebu ngeewel bi ciebu ngeewel bi non bis bob mom dina ñew tous lu neex ndax cité la bokol bes boko mom bes boy tous mu neex da nga wara gëna doli ta inshallah lepp lu ma ci man dina ñew tous tous mu neex tous tous mu amul fen encore une fois di wo wa États-Unis di wo dubun ma ng lay wo bu baax nga ñew japp ci combat bu baax baax ba yow suma père nga suma lem nga di wo aussi boy bawal ma ng lay wo boy bawal encore une fois ma ng lay wo ci combat bi bu baax nga ñep tagato wa ñew japp ci non xam nga combat bu mag la nuy beure ta estayen tol ni bëgg nañ bu nuy ñew andi benen xar kanam kon fele ko ñu wo ñi nga xamanteni ñoo ci japp di nuyu aussi wa ekiri yof di jël nuyo bi di ko tek ci loxo baye ngañ ak abibu entraîneur yi ma leen di nuyu bu baax di nuyu sama mbokki mbeur yi fa nek yeb di ñaanal ñi fa am combat yalla na leen suñu borom defal ndam inshallah tagu ci bon wa ma ngi tagu ñep di waxat encore une fois di woowat ñep di wo yof gep kuma limul dama faté di wo bamba fall mère ma ngi koy wo bu baax sama papa la sama lepp la ma ngi koy wo mu ñew japp ci combat bi bu baax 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 kep kuma limul rek dama faté wo di wo baye jili tarkinda baye jili tarkinda ma ngi koy wo diko gëreum wax deug ne yalla bi may dem bambilor di pere combat tamit bima fa nekké baye jili tarkinda xaaliss bu bari lama doon yone di o mbayar yu jigen di len bégué di bégué kenn aussi tamit mam jaara jaara ta mu ne marseillof ma ngi koy gëreum bu baaxa baax jaara xam nga lutam mu koy gëreum
moy tay ji damay nek bambilor lu doy war si jigen damay jekki jekki rek munima allo mbeur maniko waaw munima xolal sa weef dugulal na la xaaliss mang koy geureum bu ba diko ñaanal jamm di wo njaay njaay waaw njaay mang koy wo bu baax njaay bu jaara mang koy wo mu ñew japp ci combat bi bu baax kuma limul dama faté di bégué ñep di contane ñep waaw contane na xubu baaxa baax mom chatu ngeewel waye di bég sama cameraman yi ndufa tv la won jël bi ak lewto tv joxene deg dajé benen yor ak benen champion ci benen koñ ci benen waxtaan jajeuf.